mari musoni ko wara xakuni xam xam mu de nant lenki ko tanga lenki le 8 mars ya duna mu ma ngir ko ta be xere na duna kini yaxaruma na ne yaxarum ci giran ko yi ya duna tat ko man mi kenyan ci gi obo kat xay nat yaxara ko fet duro yaxaru yaxara ko fet fi duro donc kenyan wala duna yaxarum ci kuñi yaxare nga no ko sigli kanu noko magol ñan mako ni nga kikin da su kuñi ni tin xasuda xado kané xado dur xoton taw xam xam mu de le 8 mars yaxaru nya fon wo ko tañal lik xabago suna a deber do.